ki kenn dootul présenté ci biir réew mi ak bitim réew kan Serigne El Hadji Mamadou Cissé borom Wadduha borom listixaar bu gaaw bi di la xoolal foo mënti nekk rek gis la ci lu gaaw jëkkër ak jabar dëkkee ay problème yu dul jeex te xamoo sax fan lay jóge ak lan moo ko waral wala nga bëgg ci garab yu baax yii nga xam ne moom lay joxe yi nga xam ne dina la jàppale lool ci ngóora ba nga yëg sa bopp na mu waxe mën la jàppale lool ci ndoxum siti ba mu deñ ba mu set wecc dawal gaaw lycée Limamoulaye bu Géejawaay mën a jàkkaarloog borom Wadduha numéro téléphone bi di 77 617 70 44 76 310 95 60 ku ci bëgg am lu la leer demal ci site bi ñu naan www.wadduha.org borom Wadduha njariñ la ci dëkk bi. Aïcha samay manifeste 2000 laa koy joxe gratuitement mentalement physiquement techniquement sedd baa nga ñëw gis ngeen nag boo leen defee ni tàngaale xam ndax gis seen bopp sedd baa nga ñëw moom fils ndax amu yàpp la musul laal ndox yàpp la booy foo dëkk ci koñ bi fi nga dëkk ma xool dafa ni daay ba bu yow xanaa daal yàqu bàyyi lo mais père bi bu baax bi la ah. yàpp la. du def dara da ngay sol xoolal ba doyal bàyyi seen kër jox keneen mu sol kooku doyal jox keneen mu sol kooku doyal jox keneen mu. nee nga da ngaa def njëkk noonu man lépp laa xam dañu laa yebal ah man dara safu man dara bëgg a juma. Aïcha samay manifeste laa yor nee naa la gratuitement laa koy joxe te nga yaakaar ne tàngaay rek am. jaay bi jaay. seddaay baa ngi ñëw. père F bi ma indi yëngal doomu jàll bi dañ ko ëmbal. ku ko ëmbal doomu jàll këriñ bi ibaadu bi te boo waxoon rek mu naan la subhanallah. très bien. yéex naa am ko. booy ko ñi tamit ñoom lan la. xale bi bala maa bëgg a dee. muy isbu si te xale yi kam dañaa fi sa kaba di rege li ñu def baaxul. chef de quartier yëngal li muy def ci dëkk moom it. ku ko indil xaalis bu réer mu jël denc ku ko indil xale bu réer mu ne la ci biti. man information yëpp maa koy am. lan laa la waxoon ci mbir chef de quartier. ne woon nga ma du fi liggéey lu baax bañ koy fal. man nag dootuma xëccoo chef de quartier banaa ko. banaa xëccoo chef de quartier ndax su ma ko dee xëccoo day mel dama am intérêt. non père dañ la ko war a jox nag parce que koñ bi am nga loo fi doon de. amu ma fi doon damaa moom koñ bi. waaw li nga fi lijjanti ci ay problème kenn du ko mën a compter. te nag loo ci sama kànta gi moo ko bëgg léegi. waaw ku ne lebal naa la fi dépense añ. ku ne ndeysaan loo tax xëy kantin bi. Omar Aw moo ci mujj Omar Aw. yaa ko lebal jóg añ. bi muy ngénte dooro. waaw nag bi mu jënd maa ko lebal. xanaa loolu gën a dee. bari nga suur loolu gën yëg ko. kon yëgu ko kon yëgu ko kaay wax la benn affaire jabar ji ñetteel bi sol bi mu sol ñetteel bi sol bi. waaw est-ce que xam nga du ñëw bu bees. ñëw bu yàgg la. Omar Aw dama ko dimbali te xoolal bu ma ci dégg ba léegi. waaw ñëwagu fi. loolu yëfi góor la loolu yëfi góor la da ngaa war a indi jikko bande bi. déedéet damay indi jikko bande bu néeg bi nga war a indi. damaa sutura sama neexoon wax ko nit ñi sama neexoon wax ko nit ñi kan laa ko wax. man kese nga ko wax. kan laa xam nga ni man moom wax dëgg yàlla information moom boo ma ko waxee ci man lay yem. bëgg ma siiw de tax maa ko lokk maanaam bëgg ñëpp jot ci xam sa jikko rek engagé. lu butéel ba def da la sañ bay xeeñ. maa dama laa yàgg a fréquenté. maa sa baay. dama laa yàgg a fréquenté bala maa bëgg a dee sa baay nekk ci dàq ji ma xoolal. daa neex baat bi rek daa neex baat moom noddu direct. pourtant mi ngi naan noonu bu ñorul. bismillah mi ngi naan leen bu ñorul. te mu naan poulailler. baat bi neexul de. poulailler. Aïcha damay wanteer. Aïcha lu waay jaay lu waay jox 2000. nga daal war nga ma cee jox de. amul lu may joxe damaa sokkee ko. yow looy def fii réunion bi nag yow pas délégué yi yëpp a ngi fa chef de quartier yëpp a ngi fa. justement foog ma dem réunion ba. da ngaa bëri caaxaan de say nit rek fa teew yàqamti rek nit ñi yàqamti wuñ lu dul kan moo bëgg a falu nga bokk si ñu yëkkati seen loxo rek ñëpp falal la. engagé xoolal ma place ma ñëw. waaw xoolal ma ñëw benn problème. engagé xoolal ma place. amul benn problème. dénk naa sama àdduna yëpp dégg benn problème. engagé xoolal ma place. loolu dara na sa xool sedd père. ci kàttan loo jaay def ko sa poche dégg incha allah. am benn engagé xoolal ma place. incha allah.
loolu benn problème père sër ma tëj ba dem ba ñëw tijji waat boo tëjee ki ñaa ngi ñëw bëgg a rombaan nag. waaw loolu tamit idée la. waaw yow loolu du sa pertement ah. maa ngi dem réunion ba te ñëw dégg daal di 3000 2000. waaw tuba yi téeméer 1000 francs. tuba yi da nga ko jaay téeméer wala 1000 francs. kon tuba yi bu jarul 1000 francs lu muy jar. 2500 lay jar du ma waxaat. père dégg nga bukki yàpp de. su wax jotee da nga wax kon bu def jotee na nga def yow su wax jotee da nga wax kon bu jëf jotee na nga jëf bu wax jotee da nga wax kon bu jëf jotee na nga jëf yow su wax jotee da nga wax kon bu jëf jotee na nga jëf laay lay dafa kër mu ne ay bagages yu cool la yor wuy bu mu yor la. salaamaaleykum. maaleykum salaam. Gara. waaw nañ def yaa ngi si jàmm. ça va sant rek alhamdulilah sant nii. yaa ngi cool. waaw maa ngi cool. yaa ngi am jàmm dañu bëggoon ci bagage yi. waaw si bagage dugg leen ci biir yu baax yi. dugg leen ci biir am na boy beneen yu baax. am na ay sofes lépp ci biir. yow yi moom rafet na de. bitig méttiwul de. méttiwul moom. méttiwul moom. wala booy friend bi jàng. yow de rafet na de. daf lay jàpp sa taal sama taal sama man waaw. Ali jongo ma na. ay dàll yu cool Ali waaw. jàng xoolal li. dàll yu cool. gis nga daal di yow. waaw rafet na de. te noonu la yombee nag. waaw. lu muy jaar. yéen ci kon bi ngeen dëkk yéen. fi leen dëkkee. sérieux mais duma leen faral di gis ngeen di romb nii. xamuñu ne suñu jën yu bëriwul dañuy faral di lalu ak yow. ah da ngeen di lalu te man genre yooyu laa bëgg nag man dama bëgg ko am secret. daal di ngeen bëgg xool leen yu leen ci jot ak yére yi xool leen yu leen ci jot ak yére yi tànn leen ci yére yi léegi lépp ay yére jigéen la tànn leen lu leen ci neex waaw xaaral mu dal leen mbuus sax simis bi. tànn leen lu leen neex rafet na de. rafet na de. suñu jongo ma na. même fii mën ngeen fay def ay seenu or yeeg yooyu noonu seenu or yeeg yooyu di rafet na. fii moom. fi lay jàppale bi fi gëj yow. fii seen place ak comme place papa la quoi mais li ma koy dénk moo ëpp waaw li ma koy dénk moo ëpp dëgg la dëgg la dëgg la mais méttiwul de saa boo leen rombee gis loo leen bëgg rek ñëw leen waaw jàppale jeex na ak dee naa yéen jël bi ah waaw jël bo. dugalal leen daal yi ah waaw dugal foofu daal ak sama instant bi foofu tàng tey da siy baax. daal sa baax yow kii soutien bu ak fa soutien soutien dégg nga waaw su jaa ngi nii sax am na mu noonu waaw nekk na sa chutin plan bi man baa nga jël bleu. waa léegi ba am jël plan bi nga dugalaale kontaan naa de xam nga man yii laay wër. ay yow kon saabu. nga yaay saabu man kontaan naa. am dugalaale saabu tànn leen lu leen neex bitig bi seen bitig la xam nga yéen di leen jaay daf may neex ndax yéen ngeen solo rek romb ñu ne leen engagé leen jaay loolu dafa gudd loolu dafa neex ba ngay engagé ma maay engagé dégg sa tur waaye maa angu lépp maa angu lépp lépp ngay loo ñu engagé ne sa xarit ngay doon ah yow bëgg naa la. waaye yow da ngaa boo sax wax nañ la ko. ah mais merci loolu avant jour la boobu cool la de guddi gi nii daay 2 heures jàpp 3 heures bi nga caw ko la illah li mu yëpp garaaw lay joxe léppay leer mais leer bi na ëpp Bluetooth device is ready to pair. dugalal léegi nga am daal nga dugal fii nii The Bluetooth device is connected dugal naa ñeenti peeru successfully. dàll waaw père moom day ambiance rek day ambiance rek moo tax ko xoolal ci dugal naa fi ñeenti peeru dàll xam naa yéenay jël ku nekk ñaar daay dina la jot kii waaw dina ma jot kay. sama pointure la. xool ko beneen paire bi kay. loolu du problème li dugal bari na dama ah seer mais amul solo amul solo calculer ñaata la. total bi ah waaw taay. non garaaw jël leen kon que dañuy doog a tijji te première njaala rek mën ngeen a yóbbu amul problème ay jaraaf. jël leen lépp non yéen a ko moom lii yéen a ko moom yéen a ko moom yéen a ko moom ay waay. ay yow bu fekkee kontaan rek nañu waay. téléphone ma jox la sama D'accord, numéro comme boo bëggatee waaw léegi jox ma sa numéro ah ma xool téléphone waa kañ comme ça ngeen jox ma seen yow grand yow baax nga de billaay man damaa rus sax xamatuma sax la la. billaay yow mu jël jaay may ni ko nii waaw numéro bi ñaata la fii moom duñ fi gëj moom 77 302. waaw 15.
ah merci def ngeen lépp de. yaa ngi dem ngeen lépp ko aywa kontaan nañu waaw maa gën a def ma kontaan. si maa stressé amul benn problème. xamante ni fan yi dañu fiy jaar yaa incha allah guddi bi incha allah. daf may jot. incha allah guddi bi da lay neex. indaale ko. ah kon kay si may ñëw gaale naa ko indaale. wala ma jox la ko rek. jox ko comme ça bu lu bees waa caatee yaa ma gën a xam waaw. dina fat soutien bi. si jéeg tey waaw waaw waaw. ak man sax bii nii ah yéen a bëggoon ay paire loolu du benn problème. ci bitig bi li fi nekk yéenay borom. si la bokk mais nag booy tubay da laa jàpp de. yow nii lañu man tubay da leen a jàpp. bàyyi sa të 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 të. rafet na trop waay non nekkit ndaama du dara. billaay lépp ñor la. ñoo ko yor ah. dama lay invité nga ñëw sama kër. bàyyi li nga yor dëgg du neex. ban heure. ma invité la ay booru 20h. 20h. ñëw suñu kër rek. 19h ma defal la bu baax rek. 19h demit na mu fekk ci buntu gàlle bi. ma def la signe. d'accord merci. yaa ngi dem mais kontaan naa trop ci yéen. ay ja naa ma yëgul ñool xoolal lii non sama dàq ci loo gis. su wax jotee da nga wax kon bu def jotee na nga def yow su wax jotee da nga wax kon bu jëf jotee na nga jëf bu wax jotee da nga wax kon bu jëf jotee na nga jëf yow su wax jotee da nga wax kon bu jëf jotee na nga jëf laay lay dafa ça va. voilà gérer place. gérer place. gérer place maa ngi ñëw. yow tur bi naka la. gérer place maa ngi ñëw. am booy jigéen yi may seeti bi léegi rek ku fi ñëw rek ne ko place dañ ma koo dénk. dégg nga tur bi naka la. xam nga da ngay ñëw chaque jour ci place bi boo ñëwee di ruubee mais xoolal da may jox sa tur. dama lay bëggee jox la dencal la fii bu arrivage ñëwatee ma jàppale yu mool tur bi naka la. waa. tur bi. waa. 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 ah waa. acca waa. acca waa xoolal géreel ku fi ñëw jox la xaalis bu ko jox dara de te ku fi ñëw tamit bëgg a jël dara ne ko borom njaay mi ne ko bu kenn lef dégg nga. waaw maa ngi ñëw léegi dégg nga. waaw. gaañu nga suul nañ la suul nañ ko gaañu na lala ah lala man la lala Ndiaye Fouti daal lala Ndiaye Fouti daal mooy Ndiaye Fouti daal lala maa fi moom. demal kii nee na naa la wax nga dem demal maa fi moom demal demal maa fi moom yow. demal waaw yow. boo fi ñëwee naa la matt nga xam boo fi ñëwee naa la matt dama lay gaañ fii dama lay rey fii léegi toj sa bopp bi léegi ma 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 toj sa bopp léegi ma toj sa bopp dama lay lekk damay toj sa bopp bi yow mi ngi may waas li ma toj sa bopp bi li ma toj sa bopp bi sa bopp bi laay toj su wax jotee da nga wax kon bu def jotee na nga def yow su wax jotee da nga wax kon bu jëf jotee na nga jëf bu wax jotee da nga wax kon bu jëf jotee na nga jëf yow su wax jotee da nga wax kon bu jëf jotee na nga jëf laay lay dafa jaa ngeen jëf yéen ñi abonné Banlieue Production bul fàtte cloche bi suuf pour jot notification bu la vidéo bi neexee ba